moo tax fa tabarakallahu doomu adama leen rekk moo ko jikk mooy jéem a baax, jéem a sellal, jéem a jubal, jéem a leeral, waaye jéem a wommat bakkanam bi nga xamante ni lépp lu mu dugg moo ko ci dugal jëmale ko ca boromam subhanahu wa taala. ndax lépp lu tax doomu aadama di kërti ci kaw suuf benn bis dina ñëw ñu tëral ko daldi tekki loolu ci moom daal koy tege nale. mbokk yi, amul kenn koo xamante ni dina génn àddina nekk ab jullit lu dul ni dinañ ko teg ci buntu jumaa ji, imaam daldi ñëw daldi taxaw am lu mu wax pare ca daldi kàbbar daal koy jullee jébbal ko boroomam. mbokk yi, imaam boobu bu ñëwee taxaw balaa muy jullee jaam boobu di ko jébbal boroomam, imaam bi dina tekki bépp ndombal tànk boo xamante ni néew bi amoon na ko. mbokk jullit yi, ñu bàyyi xel doomu aadama buñ ko tëralee di ko jullee, bu doon président la, imaam bi dina tekki ndombal tànk bi nga xamante ni moom lañ ko takkaloon muy président. bu doon ministre la, imaam bi dina tekki ndombal tànk boobu. bu doon député la, imaam bi dina tekki ndombal tànk boobu. bu doon ni chef de quartier la, kazalika imaam bi dina tekki ndombal tànk boobu. waaye bu doon borom daraja la, imaam bi dina tekki ndombal tànk boobu. bu doon ni imaam la, imaam bi dina tekki ndombal tànk boobu. bu doon lu mu mën a doon ci àddina, balaa imaam bi di def dara dina tekki ndombal tànk boobu. mbokk yi, loolu yëpp imaam baa ngi koy defee ci ndigalal boroomam ci benn baat boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. baat boobu mooy imaam bi dina taxaw mu ni allahumma, yow yàlla. bi muy wax baat boobu fekk na néew baa ngi ci kanamam mu tiim ko. imaam bi taxaw nim tiim néew bi ni allahumma, yow yàlla, waxee ko ci toobu daw yaram daal ni innahu, kii tëdd day abduka, sa jaam la. jamono bi imaam bi ne allahumma innahu abduk, jamono boobu imaam bi tekki na mboolem ndombal tànk yi nga xamante ni jaam bi takkoon na ko, daal koy roofal beneen garaat boobu mooy garaatu abd. ñu bàyyi ci xel bu baax. imaam bi du ni allahumma innahu wazirun aw allahumma innahu amirun aw kaza aw sayun axar. moo xam nit ki lu mu mënoon a nekk, imaam bi bu ne allahumma du ci teg loolu. moo xam président la woon, moo xam ministre la woon, moo xam sëriñ la woon, moo xam imaam la woon, moo xam lu mu mën doon, waaye innahu abduk rek lay wax. te loolu rek la sañ a wax ci jamono boobu, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal. mbokk yi, kon lu ab jaam jéem a def ci kaw suuf lu dul jéem a nekk ab jaam ci kanamul boroomam, na xam ni mu ngi sànk àddinaam. ndax nekk jaam ci kanamu boroom bi rekk moo am solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy for grade yépp, yàlla bu koy woo ci alquran sax abdu la koy wax, jox ko garatul abd. kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ka ni li tax ñi kërti ci kaw àddina ba mu teeñoo jaamu yàlla, ëllëg dinañ tekki loolu ñu teg ko fee daal di seede ci suñu kanamu boroom ne ñun kat ay jaamu yàlla lañ woon. kon nañu delluwaat suñu xel suñu boroom, nañu delluwaat suñu xel ci suñu boroom, donte ke xel warul di jóg ci boroomam subhanahu wa taala, waaye waxin la. waxin bi mooy
àddina bi ñu nekk yàlla daf ko bind ngir benn mbir wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. kon nag nga daal ciy jàngee ni kon àddina dañ koo bind ma ngir ma jaamu yàlla, kon damay jiital jaamu yàlla ci lépp, leneen lu ñëwaat nekk bénéfice ci man. waaye boo jiitalee leneen àddina dina nekk loo xamante ne lu xat la ci yow, àddina dina xat ci yow donte ka danga am àddina ak li ci biir, waaye àddina day mujj nekk lu xat ci yow parce que sa xol la yàlla di sànni di nga xamante ne mooy xat-xat, nga nekk nit koo xamante ne nit ku xat nga. fa tabarakallahu ñu bàyyiwaat xel jëfin yi, bàyyiwaat xel melukaan yi, bàyyiwaat xel ni ñuy jëflante suñu biir, te xam ni lépp loo xamante ni ñoo ngi koy jëf lu ca baax rek la suñu borom di considérer. lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëf kon nañ ko bàyyi xel, nga xam ni àdduna bi ñu nekk lépp loo fi am bàyyi boo nga jëm koo financé ci yoonu yàlla, sinon di nga génn àddina bàyyi ko sa ginnaaw ñu jël ko séddoo ko, kenn du la ca fàttaliku lu dul que ne ñu néew la. kon nag teel a la jël li nga moom jox ko ki la moom, ndax boo taseeg suñu boroom mu daal lay yërëm dugal la ci àjjana yi nga xamante ni moom la la yéene. wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.